dans l'espace AOF yëpp sax mais particulièrement au Sénégal bëggoon nañ fi asseoir une politique de domination boo xam ne dañuy gëlëmal nit ñi réeral leen tënk leen ci seeni xalaat ba nit ñi duñ doxeeti noonu ñu jël ñoom li ñu bëgg kese ñu doxe ci ñu xam ne nag am na ku fi nekk di jàngale loo xam ne loolu tant que mu ngi ci bopp nit ñi ñoom li ñu bëgg mënuñ muy Sëriñ Tuubaa ñu ne comme kii moom faaw mu génn réew moom nañ ko exilé balaa muy ñëw ñu doxal suñuy mbir waaye nag la ma waxoon sànq au début day ñëw boobu Sëriñ Tuubaa noppi na ndax liggéey na Cheikh Ibra ba mu pare Cheikh Ibra nekk na un produit fini qui est là nga xam ne même bu sëriñ bi demee maam Cheikh Ibra mii moom xam na ne moom kii moom li mu ne bu ko wàccul moom mbir mi dana baax balaa sëriñ bee ñëw ñu xool ko nag kon ñu jël la décision d'exporter Sëriñ Tuubaa. bi sëñ bi dem ci géej gi moo ko gunge ba ñëw Ndakaaru gunge ko ba tax manees na ne Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñi sëñ Tuubaa mujjee gis bi muy dugg ci gaal gi. sëñ Mat Lamin Jóob mi ngi koy nettali mu ne Cheikh Ibra fekk na sëñ bi ci gaal gi saafoon teeg moom sëñ bi dénk ko yeewi ko ba muy wëlbati ko nag Cheikh Ibra boole ca jooy yu méttee métti sëñ Mat Lamin mu ne ci loolu jëf jooju Cheikh Ibra Fall raw na ci ku dul moom sëñ Mat Lamin moo ko wax daal ni loolu moo tax sëñ Tuubaa di wax bayit yu naan wa jaahu fi fulkihil mashhuni muridahu ay fatan mamhuni nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ne bi mu nekkee ci géej gi muritam ba fekk na ko fa booleeg naqaru metti nga xam ne moom foofu it dinañ ci gis ne Sëriñ Tuubaa moom ab murit la ko jàppee moom nga xam ne moom am na taw feexi ñëpp xam nañ ne ab murit la ndax Sëriñ Tuubaa ko seereel. indépendant bii gaañi coow di wax bu dul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall du am Sénégal waaw ndax soldaar ya bi France liggéey te liggéeyal ñu la ilaha illallah te garanti dëkk bi ba tax Kàncaaroy am na mos histoire ba amee kenn du ko wax ci télé. moo njëkk a yéeg ñu peese ko mu mat wàcc Sëñ Ablaye Fall Ndar yéeg ñu peese ko wàcc Baye Cheikh Modou Fatma yéeg wàcc Baye Cheikh Tall Galaw yéeg wàcc Sëñ Yaaram Mbay yéeg wàcc Baye mu Sekk Sarsang yéeg wàcc Baye Ibrahima Sàmmanaar yéeg wàcc Baye Moustapha Kane yéeg wàcc Baye Cheikh Diop daaray Pajaas doon Mamba Samba Diop la ca Ndar yéeg wàcc Baye Seck Gandiaye yéeg liste la ba mat doo ngay xoolal Cheikh Ibra Fall na doy na doo ngay yuux na duñ fi des. sëñ Modou Rokhaya nag moom mooy aw turam ñu naan ko Ahmadou Fall Rokhaya moom sëñ Atoumane Fall maam Cheikh Ibra feeñ ci turu Atoumane waajuram mu jigéen di soxna Seynabou Ndiaye dëkk Njare kon maam Cheikh Ibra mooy mbokkum Paleen Dëdd maam Cheikh Ibra moo bokk ci Faali Kër Maajoor maam Cheikh Ibra moo feeñ ci turu Atoumane maam Cheikh Ibra moo dambe diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur foofu dàkk maam Cheikh Ibra ay bokkam dong fi ne ay bokkam dong ñoo daj réew mi. nit ñi xamuñu ne ñaari franc yoonu murit ñaari parti la jébbalu kese doyul jébbalu boo fasul kóllëre boo gisatul kooku nooy def dem sa yoon waaye boo fasee kóllëre doo fa jóg mukk xam nga lu tax Cheikh Ibra nee na Cheikh Ibra xam yoon wi nee na am murit fu mu sukkee jébbalu ci sëriñam yàlla day seet martaba ba taalibe bi toll mu yéegal foofu sëriñ bi mu commencé fa di jox. boo demee ba tubaab bi noot la di doxal say mbir mel ni ku koy doxal dem ba di la xoolam yàgg di la définir daal ne Cheikh Ibra Fall c'était un fin diplomate remarquablement intelligent. yaa ne kooku c'était quelqu'un d'extraordinaire.